أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله وسلم على نبينا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه أجمعين ومن اهتدى واختفى بهديهم إلى يوم الدين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. mbokk jullit yi ñu ngi leen di nuyu, ñu ngi leen di ziyaara, ñu ngi leen di balu àq di leen baal àq, ñu ngi leen di ñaanal jàmm di ko sàkku ci yéen. ñu ñaan borom bi bale di sunu borom bi tabaraka wa taala yàlla nañu boole baal seen mbokk góor a sàmb dil si nañ ci kàttanu yàlla ak mbaaxam fas yéene àndaat ak yéen ci tafsiru quran bi ñu miin a ànd ci biir weeru koor gi. mbokk yi tey mooy nekk sunu juróom-ñeenteelu daje. ñi ngi doore ci juróom fukkeelu aaya ak juróom-ñett ci suuratu nuur. borom bi jalla jalaaluhu wa azza kamaaluhu gannaaw a'uudu billahi min ashaytaani rajim nee na yaa ayyuha alladina amanu yéen gaa ñi nga xam ne gëm ngeen yàlla gëm yonent bi sallallahu alayhi wasallam gëm bésu penci liyastaadinkum na diisoo ak yéen alladina gaa ñi nga xam ne malakat moom na ko aymaanukum seeni ndeyjoor yéen a leen moom, maanaam jaam yi nga xam ne ñi ngi ci kër gi dëkk ak yéen bu ñu dee dugg si ci seen néeg yi nañu diisoo. li muy bañ mooy lam kii kat ci kër gi la dëkk ba mu yewoo nuyoo na kon buy dugg jëratul muy wax dara, déedéet buy dugg si na yëglu de, na yëglu doog a dugg. yàlla ni yaa ayyuhal ladina amanu yéen gaa yi gëm yàlla gëm yonent bi gëm bésu penc liyasta'zinkum na diisoo ak yéen alladina gaa ñi nga xam ne malakat moom na ko aymaanukum seen ndeyjoor mooy yéen a leen ñu moom ñuy ay jaam. walladina gaa ñi nga xam ne lam yablughu jotaguñ alxuluma gént, ñi nga xam ne masooraguñ di ay xale nekk ci kër gi minkum te bokk ci yéen nañuy diisoo de, bala ñoo dugg nañu yëglu, waaye loolu nañ ko def salaasa marratin ñetti yoon yi nga xam ne mënul ñàkk ci bis bi. ñetti yoon yi mooy yan? min qabli salaatil fajr, la jëkk ñuy julli fajar. bu kenn dugg ci néegu kenn te taxawul ca bunt ba yëglu ay yoon bañ ni ko mën ngaa dugg si mu doog a dugg, waaye fajar kenn du ko dugg ci néegu nit. waaw taxawal ca bitti yëglu, bu dugg ba mënee ñàkk nga bañ a dugg, bu dee la ngay jël manees na la, bu dee aajo ja manees na la koo jox te doo dugg, loolee moo gën. moo tax mu ne min qabli salaatil fajr, yu léegun fajar ngay dugg ci néegu nit, déedéet. rawatina nag kilifa. wa xiina tadauna, yàlla ni ak jamono ja nga xamante ni ña ngay teg siyaabakum seen yére ya mina zahirati ci njolloor. ba léegi nee na diggu bëccëg boroom kër wala kilifa ci këram wala sax kooka daal dafay wàññi ay yéreem. bu leen dafa tegle woon ay yére, mën naa summeeku ba dese silet ma toog ci néegam, waaw wala mu toog ci saalam. bu boobaa balaa kenn dugg bul agsi rek yër wala agsi rek ajub rido soog a dugg, déedéet. taxawal ca bitti nuyoo yëglu moo ndax ma dugg, bu la nee duggal nga dugg. ok muy ñaareel bi, ñetti yoon la waxoon. wa min ba'di salaatil ishaa'i, ak gannaaw julli gee. bu ñu xasee julli gee ba noppit balaa ngaa dugg ci néegu nit taxawal lu yàgg nuyoo yëglu, bu ñuy laa duggal nga soog a dugg. mi ngi noonu, kon dafa mel ni jël na guddi gi yépp ak heure geste, muy bëccëg bi, diggu bëccëg ci geste wala guddi li ko ma ndax gannaaw julli gi yàlla la wax ak la njëkk ñuy julli fajar, diggante boobu yépp kay guddi la. kon daal guddi kenn du ko dugg ci néegu nit lu dul ni dangaa yëglu laakaa kalu xaddamiku def yépp bañ ni la duggal nga tendeefal jéem a def leneen sax ba pare doog a dugg. kon diir ba na jël temps nga doog a dugg donte dañ la wax ni duggal. waaw kay mi ngi noonu. yooyu yàlla nee na salaasu awraatin, ñetti awra la. allahu akbar, xool ni ko yàlla tudde. ñetti heure la yoo xam ne heure yi rek awra la. maanaam li tax ñu tudde ko heure yi awra mooy heure la yoo xam ne en général nit ni muy nekke du bëgg kenn gise ko ci jamono jooju. waaw dana summeeku ba tese siletma wala mu dese tubéy ju ndaw wala yu mel noonu. loola nag kenn du bëgg
nit fekke la noona waaw yàlla tuddee ko ay waxtu yu awra kon waxtu yooya kenn du ko dugg ci néegu nit bu mënul ñàkk ba mënul ñàkk booy dugg yëglul waaw tendeefal laakaakalu ba mu yàgg nga soog a dugg yàlla ne salaasu awraatin loolu ñetti awra la lakum ñel leen yàlla nee na laysa alaykum ñeelu leen maanaam amu leen wala alayhim te déet di leen ñeel maanaam lii muy bëgg a wax nag yéen amu leen ci benn problème ñoom it duñ ci am problème mooy lan moo tax mu ne laysa alaykum déet di ñeel leen wala alaykum du ñoom it ñi wala alayhim du ñoom it ña nga xam ne ña ngay dugg si ci yéen junaaxun ñuy am benn bàkkaar baadahunna gannaaw salaasa awraat gannaaw waxtu yooyu bu dee yeneen waxtu la nag moom boo xasee diisoo ñu ne la duggal mën nga dugg comme ni mu ko jàngalee woon ca gannaaw bu boobaa amu leen bàkkaar tawaafuuna mën ngeen a wëtante mën nañoo wët alaykum ci yéen ñoom mën nañoo ñëw ci yéen ñi nga xam ne ci kër gi lañ dëkk boon yeeg booy yeeg ñoom seen ak njaboot gu sew gi mën nañ laa ñëwal ci heure yooyu yàlla ni baadukum lenn la ala baadin ci lenn nee na ñenn ñu nekk mën nañoo fekk seen morom te du am benn problème kër gi ñëpp yeewu nañ ñi ngi dugg ak génn am na yoo xam ne du ko jar waaw kadalika yàlla ni naka noonu yubayyinullahu lay leerale moom yàlla lakum ñi leen alayaati ayaam yi de waaw yàlla nii lay leeral alquran ji bañ man cee jaare def la ñu bëgg a def waaw nga xam ne muy yoon wu jub yoon wu leer ku ci topp rek jaar ci yoon wallahu yàlla alimun aji xam la waaye xakim yàlla aji xereñ la mu andi leneen it lu niroog loolu yàlla nee na wa isa balaga bu jotee al atfaalu xale yi minkum ci yéen alxuluma gént bu ñu mësëree ñoom xale yi fal yastadinu nañu commencé nag di yëglu kama stadana alladina min qablihim ni leen ñi njëkk doon yëgloo waaw xale bi nga xam ne xale la demagul fenn xamagul kii day def lii kii dafay def lee xamagul kii dafa jàpp kii jàppul moom sa doom heure bu ko neexee rek dafay dugg sa néeg fekk la fa heure bu ko neexee dafay dugg sa néeg fekk la fa ndax lan xamagul luy kii dafa am aaja dafa nekk ci dara naa ko may ba mu pare loolu xale xamu ko waaw Moustapha nga ne toog ca buntu ba waaw Moustapha nga ca buntu ba de mu ngi nii maa ngi tafsir bañ mu dugg si di yàq sa tafsir bi ñu nekkee moom yoonam bu ñëwee bu ko lu ko neex mën na koo def enregistrement yi ñuy enregistré daal di yàqu kooku nag dafa nekk di xale waaye magam yàgg yeneen ndongo ya ñega fële ñoom boom bu ñu xasee xam ni maa ngi ci dara du ñu ñëw mukk di perturbé déedéet waaye moom dafay perturbé kon maanaam nii mu koy defee la yàlla ni fi mu ne dafa xamagul dara moo tax duñ ko jàppe dara ndax xale du am bàkkaar waaye nag bu demee nag ba majeur lii bala ko kenn wax moom moo koy bàyyil boppam te bu bëggoon a dugg si dana yëglu loolu la yàlla wax ne way saa balaxa bu jotee al atfaalu xale yi minkum ci yéen yi bokk ci yéen al xuluma gént te muy majeur nañ fal yastadinu nañu yëglu de bu ñuy dugg fu mu mën a doon kama stadana naka muy yëglu alladina min qablihim ñi leen jiitu woon ñi mu waxoon léegi am ñi mu waxoon keroog ñëpp ni ñuy yëgloo xale bu demee ba majeur nay yëgloo noonu kadalika yàlla nee na naka noonu kadalika noonu de waaw kadalika naka noonu nii ma ko waxee yubayyinullahu lay leeralal moom yàlla lakum ñi leen ayaat yi aayaam yi wallahu yàlla alim ku xam la yàlla xam na de xakimun te yàlla ku xereñ la yàlla indi beneen àtte ci jigéen ñi la wax ne jigéen ci gannaaw yàlla nee na woon wala yubdiina zinatahunna illa li buulatihinna yàlla dañu woon jigéen bu muy feeñal ab taaram lu dul ca boroom këram am ñeneen ñum ca tegoon waaw bu mu feeñal ab taaram ci bitti lu dul ci boroom këram ak ñamu ca teg mu lii nag daf ko settee kii nag moom mën naa feeñal taaram loolu la bëgg a wax law mën naa feeñal melokaanam doonte ñàkk na taar jigéen ju ñàkk taar la bëgg a wax kooka génn na ci qaayida boobu yàlla nee na wal qawaa'idu way toog ña nga xam ne ñaare way toog ña
way toog ña mooy lan ñi nga xam ne génn nañu seen maanaam génn seen néeg sax mën na leen a të wala bu ñu génnee seen néeg dañuy weeru ca naaj wa waaw cee weerlu ba naaj wa di xaw a tàng ñu duggaat ca seen néeg waaw ñi nga xam ne daal génn seen kër bay boo ñu ni mënatuñu ko seenu taar dem na bi jaaw nañu xel xalaatatu sax ci ni ñuy am borom këram ñuy am borom kër ak ya ca aju wala kenn di leen foytu waaw yàlla ni wal qawaa'idu way toog ñi mina nisaa ci jigéen yàllati jigéen ñi nga xam ne laa yarjuuna nikaahan gis nga yaakaaratu ñu sëy ci kaw suuf ñooñu fa laysa alayhinna déet di leen warati junaaxun bàkkaar an yadaana ñuy teg siyaabahunna seen yére ya ñooñu dem mën nañoo wàññi seen yére ya la leen yàlla muurloo woon lépp ca bañ cay toll loola jëratul sax ñu koy muur waaw moo tax léeg-léeg nga dugg ci nga fekkee màggat moo xam ne musóor sax mën naa bañ a tege ca kaw boppam waaw sëtam yaa koy jël di ko ca tegal mu koy ñoriwaat di sànni wala lu mel noonu waaw wala musóor gi dafa maa lakkal wala nga fekk ko sol sax mbubbu bopp waaw du sol yére mi ngi noonu ñii la yàlla wax ni seen awra yooyu feeñ te ñu ne woon jigéen wama dal wajha wa kaffal xurrati yajibu satru kama fil awrati nga xam ne dañ ñu le woon ténk yaa kanam nga rek ñooy feeñ ñii bokkatuñ ca ñoo jëkkat waaw yàlla ni wal xawaa'idu way toog ña mina nisaa ci jigéen ña lati ña nga xam laa yarjuuna yaakaaratuñ nikaahan sëy fa laysa alayhinna nee na ñooñu warul leen junaahun benn bàkkaar an yadaana ñee ñuy teg siyaabahunna seen yére bañ koo sol bañ a muuru xayru mutabarrijaatin ña nga xam ne mënatuñoo génnee nag di taartu bi mënatuñoo génnee bi ziinatin ci taartu ña nga xam ne mënatuñoo sax defar seen bopp waaw mënatuñoo defar seen bopp ñooña seen awra yooyu génn wàññeetu leen dara waaw araamatu ca ñoom waaye nag waan yastaxfif na ci yàlla nee na est-ce que yàlla bokk waan yastaxfif na yàlla nee na ñu fegu nag bañ a def yaramu neen nag bañ a muri seen musóor ya nag bañ a def dara kon ne ca nañ daan def yàlla nee na xayrun lahunna waaw looloo gën ci ñoom de wallaahu yàlla samiun aji dégg la ñu mën a doon waaye alim aji xam la itam mbokk yi ñi ngi ci suuratu nuur ci juróom-benn fukkeelu aaya bi naa la des ci saaroo nag bareetul xëy na benn bind lay doon wala ñaar yàlla na yàlla defal ñu dégg ak topp ñu ngi jégalu mbokk yépp lépp lu ci leer jàpp loolu yàlla mbaa xam la lu ci lëndëm nag gàtt xam-xam la ñàkk fasaaxa ñàkk matuk doomu aadama waaye leer lañ ci jublu waaye lu ci mënam ci yooyu in uriidu illa al-islaaha mastata'tu ma tawfiiqi illa billah wa axiru da'waana an alhamdulillahi rabbil alamin assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh a'uudu billahi mina shaytaani rajim mbokki tafsir bi mi ngi noonu ñu ngi ci suuratu nuur ñu ngi ci juróom fukkeelu aaya ak juróom ñett gannaaw a'uudu billahi mina shaytaani rajim yàlla nee na yaa ayyuhal ladina amanu yéen gaa ñi nga xam ne gëm ngeen yàlla gëm yonent bi gëm bés penc liyasta'dinkum na diisoo ak yéen alladina gaa ñi nga xam ne malakat moom na koy maanukum seen ndeyjoor ya walladina ak ñi nga xam ne lam yabluxu jotuñu alxuluma gént minkum ci yéen salaasa maratin ñetti yoon min xabli salaatil fajri jëkk ñuy julli fajar wa xiina tadaxuna ak jamono ja ngeen di teg siyaabakum seen yére ya ba ngeen di fiixlu di yest di wàññi yére ya min zahirati ci njolloor wa min baadi salaatil ishaa'i ak gannaaw julli gee salaasa awratin yàlla nee na loolu ñetti awra la lakum ñeel leen bëggu leen ku leen fekke noona ko moo tax waaye lii nag mën naa ne yàlla ni laysa aleykum déet di ñeel leen wala alayhim ci ñoom it ñoom ñi nga xam ne ñu ngi ci kër gi junaahun benn bàkkaar baadahun na gannaaw ñetti awra yooyu te waafu na ñu wët aleykum ci yéen maanaam ñu ñëw ci yéen it ngeen dem ci ñoom loolu mooy baadukum lenn la ala bandin dem ca lenn kadhalika yàlla ni naka noonu yubayinu llahu lay leerale moom yàlla lakum ñeel leen al ayaati ayam yi wallahu yàlla alimun aji xam la hakim te yàlla aji xarañ la wa isaa balaga yàlla nee na bu jotee al atfaalu xale yi minkum ci yéen alxuluma gént xale yi bu ñu mëdëree falyastazinu nañuy diisoo de nañuy yëglu
kama stadana nam doon yëglu alladina ñi nga xam ne min xablihim ñoo leen jëkk yàlla nee na kadalika naka noonu yubayinu llaahu noonu la yàlla leerale lakum ñi leen aayaam yii di alquraanam ji wallahu yàlla alim aji xam la waaye xakimun yàlla ko xerañ la yàlla nee na wal xawaa'idu way toog ña min annisaa ci jigéen ña lati jigéen ñi nga xam ne laa yarjuuna nikaaxan yaakaaratuñu sëy soxlaatuñ ko falaysa alayhinna ñooña de waru leen junaahun benn bàkkaar an yadaana ñuy teg siyaabahunna seen yére ya bañ koo teg seen kaw xayra mutabarrijaatin ñi nga xam ne nag dumu way génnee nag bi zinatin ci taartu ña nga xam ne mënatuñoo génn mënuñu doon taartu mënuñoo defar seen bopp yàlla nag ni waaye yastahfifna ñu fegu nag bàyyi yére ci seen kaw xayrun lahunna loolaa gën xayrun lahunna moo gën ñeel leen wallahu yàlla samiun aji dégg la lépp lu ñuy wax waaye alimun aji xam la ñu ngi ci suuratu nuur ci juróom benn fukkeelu aaya yàlla na yàlla defal ñu dégg ak topp assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu